Mouhalim TV, dépôt d'une nouvelle proposition de loi sur la criminalisation de l'homosexualité au Sénégal. Loi bu bees buy daan wàllum ngóor jigéen danañ ko jébbal fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril ci atum 2023 pencum ndaw réew mi ci benn communiqué boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Sénégal kii nga xam ne mooy njiitum mouvement ànd sàmm jikko yi moo yëgle ni jébbal na ñetti bataaxal ñetti njiit yi nga xam ne ñoo jiite groupe parlementaire yi nekk ci pencum ndaw réew ma moo xam Benno Bokk Yaakaar la Wallu Askan Wi wala Yeewu Askan Wi loolu nag ñoom jot nañ ko ci juróomi fan ci weeru avril bii ñu nekk. ba tey ci benn bataaxal boo xam ni Ababacar Mbuub ak ñi mu àndal ñi ngi ñaan njiit yi nga xam ne ñoo jiite groupe parlementaire yi ngir ñu yëgal bépp député boo xamante ni bi bëgg naa gàddu li nga xam ni mooy proposition de loi bi ngir fàttali ci fukki yoon ak ñett ci wàllum pencum ndaw réew mi benn loi dugaloon nañ ko ngir daan wàllum ngóor jigéen waaye loi boobu dañ ko mujj rejeté te ki ko rejeté woon mooy bureau ba nga xam ne moo fi nekkoon ci assemblée nationale. Mouhalim TV. manifestation panafricaine la ñu bëgg a amal ca Paris ngir sàkku ci président Macky Sall mu jógee ci bopp réewum Sénégal waaye itam daal di jàppale Ousmane Sonko gaaw gii ñu dëgmal samedi le 8 avril 2023 ca fa ñuy wax Palace Trocadéro yaakaar noonu la de yéen ñu nekk foofu ca Paris. ni ngi daal dafa am manifestation boo xam ne manifestation bu mag lañ koy def mu tudd ñu ngi koy wax manifestation panafricaine ñu war ko organiser nag gaaw gi ñu dëgmal juróom-ñett fan ci weeru avril ngir jàppale Ousmane Sonko ñu ngi nag bu 13h jotee ci lay tàmbali ñoom ñi nga xam ne nag ñooy organisateurs yi daal ñu ngi woo mbooleem ñi nga xam ne daal ñooy doomi réew Afrique yi nekk foofe ca Paris ci France te nekk ay panafricaine ñu daal di ñëw ngi daal ñu jàppale Ousmane Sonko itam sàkku ci ni mu gën a gaaw Macky Sall daal jógee ci bopp réewum Sénégal ñoom nag ñi ngi yemuñ ci ñi ngi woo daal mbooleem doomi réew yi Sénégal yi nekk foofee ñu daal di ñëw nag ak ay drapeau réewum Sénégal ngir daal di bokk ci li nga xam ne moo di manifestation bi ci ak fàtte nag moom leader Pastef bi am na ñaari jafe-jafe yoo xam ne am na ko ci wàllum yoon bokk na ci li ko cooy dox ci digganteem ak Mame Mbaye Niang ak cooy dox ci digganteem ak Adji Sarr nga xam ne bu nu muy tuut mën na kaa tere bokk ci élection yi dégg atum 2024 Mouhalim Info am ndaw la am ñaar fukki at ak juróom-ñeent jot am ñett doom dafa mujj faatu bañ koy évacuer di ko yóbbu fële si kër docteur ya tiis ak njaxte la waa Linguère am soxna soosu am ñaar fukki at ak juróom-ñeent jot naa am ñett doom waaye la si gën a doy waar seen bii kër la ko amee sans assistance médicale dafa mujj faatu bañ koy yóbbu si kër docteur yi fële si mbëlëxi Mouhalim Info. xabaar yi ngi jeexale ko ci réewum Libéria ak lu ñeel élection présidentielle li ñu fay waajal tax na nag ak déggoo am ci ñi nga xam ne ñooy parti politique yi fa nekk ngir daal li nga xam ne mooy élection yi ñu amal ko ci jàmm benn fitna bañ caa jóge lu toll ki ñaar fukk ak juróom benn ci ay parti politique yi nekk fa ci réewum Libéria daal dinañuy signé nag ab accord ab déggoo ngir lu ñeel élection présidentielle yi war a am ci réew ma octobre 2023 mu nekk daal loo xam ne dana am ci jàmm te mu bañ a àgg benn yoon dugg ci xeex ba ay bakkan di ci rot bu ñu sukkandikoo nag ci président bi di George Weah moom jàpp na daal ñi nga xam ne mooy parti yi nga xam ne ñoom ñoo signé lu ni mel ñoom nag dañoo jël engagement daal ngir réew mi nekk ci ak dal nekk ci jàmm élection yi daal yi ñu am ci réew mi ba jàll ci jàmm ak salaam te benn jafe-jafe du am benn fitna boo xam ne dana fa am wala ñu naan ba ay bakkan daal dina fay rot di loo xam ne nag lu acte bu am solo boo xam ne lu bari ñu ngi koy defal ndax bari na léeg-léeg ay élection yu am ci Afrique léeg-léeg ay bakkan def ci rot waaye nag fexe daal ci réewum Libéria lu ñu mel tax daal ñu daal di signé benn accord lu toll ci ñaar fukk ak juróom benn parti ànd ci ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci nekk ci bokk réew ma ngir daal ñu am élection ki jàmm te du am benn xeex du am benn xëccoo ak daal ba waral daal ay bakkan di ca rot foofee kon la octobre bii ñu dëgmal ci weer wii ñu nekk at mi ñu nekk bokk ci la ñuy jàpp élection présidentielle moom nag George Weah ma ngay yootoo am deuxième mandat ci bopp réewam Libéria Mouhalim Info